ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Soobu Gën. ci xasida yi rek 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 ay dénk la na ñëw nii la ñëw ñu teg ko na ñëw encore place bi ñëwal jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba nangu ca kaw Mbàkke waaw léegi nag na fay tëj ko ba suba tey na fay ba suba wa xasidati sax xasaidal kiram leer nañ wali tuqudu abadan xaaral maram hadiyati mawjilatun kulla malik kana munazahan wa axzahul malik loolu leer nañ bu daan teral alquranul karim nan ko yaa kitabal karimi anta habibi wa xalili wa xabli kunta tabibi waaw moom it ñu war ko defal ne xasaay ñu war ko terale ne xasaay ba noppi sa yaara bi jóge ci kii ko fi nekkal ki nga xamante ni bii fu muy binde buy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu koy tuddee almuntaqa ci lay gën a bëgg ci bu koy waaye nag bu koy waaye almuntaqa bu waaye yonent bi almuntaqa ci lay gën a bëgg ci mu koy waaye al mustafa wala mu koy waaye al mujtaba wala mu koy waaye al muqtafa moo tax ñun ñëpp nga war a gën a laxasaayoo wax naa ko Serigne Youssouf wax naa ko jëwriñ Youssouf ñun ñëpp war a laxasaayoo
Serigne Mountakha bu ko neexoon nit na ñëpp tënku ci Hizbut Tarqiyyah waaye lu tax def loolu la ñu war a seetal ndax Hizbut Tarqiyyah mooy terminus maddaliyal xaqul mu bénul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa da ngay nekk savant ba noppi soog koo soxla mu doon sa escalier waaw moo tax yéen a ngi terminus waaw moo tax nag savant yi ku koy seet ay savant moom ku tedd gi Mbàkke Buso yéen soo ko jàll waaw kuy seet savant yi madda liyal xaqul mu bénul xaqa vérité absolue moom la ko yàlla jox te savant yi bu ñu demee ba nekk savant nag la ñu koy soog a soxla mu doon seen ascenseur loolu moo tax waaye lan moo tax Serigne Mountakha ak ni mu demee ak yéen te ñëpp xam ko yoonu murid depuis Cheikh Abdoulahi Ahad radiyallahu anhu ni Serigne Mountakha ak demee ak yéen bu fekkonte ne dafa doon koo xam ne daaloon rek lay nekk du dem Zaloun kon dina am lu mu feeñal ci yéen luy nuru parparloo waaye nag Zaloun la dëkk Zaloun dafiy ñëw rek waaw Zaloun ñun ñoo dëkk Zaloun waaye boo xoolee Zaloun 700 ak 4 dafa sore fi mu toll dina nekk ak ñun ba noppi mu mel ni dafa nekk ak ñun fekk nekkut ak ñun fekk ma nga Zaloun fekk jëmb jee nekk ak ñun rek ci yërmande ci Zaloun loolu moo tax faw rek murid yi dellu siwaat seen xel waaw ñu dellu siwaat seen xel waaw looloo tax kat fi mu toll nii dara man mii soldat bi may doxalee ni may doxalee man nag Serigne Moustapha Bachir radiyallahu anhu moo ma tuddi woon jëwri ñaat ndax limousine ba ma njëkk a am ci limousine moom laa ko yónni woon booba Serigne Cheikh taawam mi ngi dund moo ko yóbbu woon ci la ma tuddi woon jëwri ñaat kon lu ma feeñal luy nuru ak taalibe wala njàngale rek ci jëwri ñaat googu lay teg ca waaw ga lañ koy dugal waaw ndax ñoom kurus lañu benn per boo jàpp na ñëpp Serigne Mountakha nag moom li ma leen wax rek lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati xidmati taqabbala loolu moo tax nag lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati wa xidmati taqabbala lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati wa xidmati taqabbala lil Mountakha ma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala moo tax lii ci li koy bëggal la ndax sayaara bi man bi ma nee alxadimiya ñetti waxtu lañ ci teg mu woo Moussaïn setam ni ko demal yóbbul ko ni ko maa ko jàppale ci liggéey loolu nag message la communication la mi ngi mel ne rek ñaar fukki xar ak benn yo ma Serigne Sallou defaloon ndékk communication loolu waral Hizbul Haq moo tax ñoom maanaam dañuy wax ci jëf waaw dañuy bàyyi fee théorie waaw ñëw ci action geste waaw bu ko defee nag mu laaj interprétation buri li wàcc ci Maliki sabila waxi ko tedd kee nodd du tax ma dagg lu may wax ci ko tedd ndax benn la rek ñoo bokk fu jógee naq lii mi ne la fi mafuusi bu ma déggee allahu akbar moom moo ne allahu akbaru min xaqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli taaba fillah kon ñoo ngi ci nodd Bamba doy na sat ma ne bu leen fàtte ne man reen nodd gi man nangu naa ni ba doy na sëkk làq waaye doy na sëkk wéeruwaay waaye discipline dafa am yar dafa am bu leen fàtte ne léegi bi nuy wax Hizbut Tarqiyyah lan wax mu ngo léegi nag faw ngeen comprendre diggante chariatu ak xaqiqatu ak tarbiya barab bu nekk ak la mu moom tey sa xuma lu tax ngeen toog man sax laa bëggoon a xam ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production